يا صاحب الوقت والآيات يا قمر خليفة الشيخ والأختاب مناني يا صاحب الوقت والآيات يا قمر خليفة الشيخ والأختاب مناني يا صاحب الوقت والآيات يا قمر خليفة الشيخ والأختاب مناني يا صاحب الوقت والآيات يا قمر خليفة الشيخ والأختاب مناني سنجبي يا طيب الأصل نجل شيخك جاني وقطب الأختاب بحر الغيب والشان يا صاحب الوقت والآيات يا قمر خليفة الشيخ والأختاب منا سنجب يا قطب يا لا إله إلا الله الله لا إله إلا
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا هو الحي القيوم وأسأل الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها بروز الحقائق عين المعرفة وابتلاء اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كان الأعظم عبادتك منك إليك عاطف النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci jotaayu barke bi nga xam ni moom la yàlla dogal nu bokk ak yéen tabarakallahu nu dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo nu may nu fekke waaye aussi moo nu may nu tal ko te loolu rekk war na tax zaman bu nekk nu di ko sant moom borom bi di ko ñaan mu nangul nu li nu koy sant ndax bu nu ko nangulee rekk sunu njëriñ ci la nekk la in shakartum la azidannakum nee na bu ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni itam di ñaan sa boroom mu di la dolli ci zaman bu nekk farata la ndax moom du jeexal moom du jeexal moo tax mu ni aduuni astajib lakum nee na na ngeen di laaj rekk nu di leen jox su ko defee jaam mënul am lu ëpp loolu waaye nuy dellu di yeesal sunu ziyaara sunu teggin ak sunu tarbiya ci keppaaru sang bu tedd bi di sayyiduna muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee moom la yàlla def mu ëmb lépp luy ngëneel ak lépp luy leer. moo tax soppeem ba di Isa ibnu Maryam avertiroon mbokkam ya ni leen am na kuy ñëw na ngeen ko xàmme. ndax nee na xàmme ko mooy seen njëriñ. mu wax leen ca ardul xudsi yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min atawrat wa mubassiran bi rasuli yaati min bahdiya ismuhu ahmad. waaw mu ni kon na ngeen ko xàmme. am na kuy ñëw mi ngi tudd ahmad, Seydi Ahmad. waaw ndax mooy turu asamaanam. mu ni na ngeen ko xàmme. waaw waaye itam ni ko yàlla di waxe rek falamma jaahum bil bayinaat xaalu haza shahrun mubin. waaw yàlla nee na teewul ñëw na wan leen moom yonent bi di Ahmad, waaye dañu mujj rek ni lii mu wane lépp daal ay xërëm la. waaw haza shahrun mubin. c'est de la magie évidente. waaw loolu la ñu wax. te Isa ibnu Maryam avertiroon na leen. kooku la ñuy ñaan yàlla dinu tëbb ci leeram. su ko defee it nuy yeesal sunu bokk. waaw ak sunu séddu. waaw ak sunu des ak sunu yitte ci keppaaru ki mu amul kudul moom te muy xatmiyatul maktum di barzaqul maktum. waaw di mawlaaya Cheikh Ahmad ibnu Muhammad Atijani Chérif radiyallahu taala anhu. ndax moom mooy sunu buntu ci moom. te borom bi nee na wa atu buyuta min abwaabiha. nee na booy dugg rek jaareel ci bunt bi. su ko defee yàlla dogal nu ñëw ci waxtaan boo xam ni contexte bi réew mi nekke sax danay baax ci fàttali ñaar yooyu. pour nit ñi def ndànk. waaw ndax lu ci ne rek yàlla décrété na ko. waaw su ko defee nit ñi delloo si waat seen xel ci yàlla. waaw moo indi ñu wax ni thème bi mooy le pouvoir temporel et le pouvoir spirituel. waaw contexte bi réew mi nekkee laaj na ko. ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. waaw su ko defee fàttali moom danay jëriñ boroom xol bu am ngëm. waaw waaye suñu ñëwee ci cadre lanoo tuddee le pouvoir temporel, li ci yàlla war a wax yépp moom mi ñu bind wax na ko ba noppi mi ngi ci alxuraan. bu nu ñëwee ci cadre ba ñoo tuddee le pouvoir spirituel, li ci borom bi di décider yépp décider na ko ndax mi ngi ci alxuraan. dafa am baat bu am solo boo xam ni di ko bàyyi xel dafay doon farata. waaw muy xulillahumma
maalikal mulki waaw tuuti mulka man tashaa'u waaw wa tanzi'u mulka mimman tashaa'u waaw wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u bi yadika al khayru innaka ala kulli shay'in qadir waaw moo ëmb pouvoir temporel waaw gis nga li ëmb pouvoir spirituel mooy li mu indi synthèse am synthèse la indi tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli wa tuxriju alxaya min almayit wa tuxriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaau bi xayri xisaab boo ko déggoon dana la doy njàng xam nga li am solo te jiitu ci baat bi borom bi wax mooy baatu xulillahumma malikal mulki xulillahumma malikal mulki waaw gis nga secret bi nit di wutee nguuru àdduna yépp foofu la yam waaw xulillahumma malikal mulki waaw malikal mulki c'est le possesseur du royaume waaw moo tax kooku mënul doon benn revendication budul bu borom bi waaw malikal mulki le possesseur du royaume waaw loolu day wane ni lépp loo xam ni day dellu ci nguur waaw waxuma nguur gi ci boppam mais moomeelu nguur gi borom bi mooy caabi ji le possesseur du royaume malikal mulki kon su ko defee ci sa xalaat soo gestoo da ngay bàyyi xel ni lanoo tudd te mu di nguur yàlla ci boppam moom mooy borom nguur gi parce que moom nguur gi moomeelam la mooy malikal mulki waaw léegi nag nga soogay yow jéem a interpréter waaw tuuti mulka man tashaa'u nee na mooy jox nguur ku ko neex waaw waaye buy jox nguur ku ko neex dafay ànd ak sabab waaw dafay ànd ak sabab xam nga dem ci élection ñu wax ni gañe nga électeurs yi ñoo demoon ca urne ba yore seen ay carte ñu ni voteel nañ la waaye gis nga vote boobu balaa muy am fekk na dogalu yàlla jiitu na ci waaw fekk na dogalu yàlla jiitu na ci looloo tax mu ni qulillahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa waaw kay gañe keroog ba ñu wax ni kii moo gañe élection yi yàllaa ko jox nguur ga waaw ndax mooy malikal mulki tuuti mulka man tashaa waaw waaye mu dellu wax ni wa tanzi'u mulka mimman tashaa waaw gis nga bu élection ya amee mu ni ki dem defe ni dafay gañe walla daf fiy des résultat yi génn mu perte nu ni wàcc na nguuram jeex na yàlla nee na man maay foqati nguur ci loxo ku ma neex wa tanzi'u mulka mimman tashaa waaw boobu daañu wax ni nit ñee ko voté loolu moo tax mu wàcc waaw waaye borom bi nee na laata votu nit ña nee na sama dogal moo ca jiitu looloo tax bi ma yégee ni nguur gi ma ko joxoon jot na pour ma nangu ko dama koy nangu te duma tàggu kenn wa tanzi'u mulka mimman tashaa waaw waaye itam yàlla ci diggante wane boppam moom yàlla moo tax mu ni wa tu'izzu man tashaa waaw nee na mooy xëy rek jox puissance ku ko neex waaw mais ban puissance
moom puissance yëpp ci moom borom bi bu ko ca neex mu jox ko ndigal mu opérationnel ci jaamam waaw puissance bu ko ca neex puissance su alal am na puissance su influence am na puissance physique am na puissance spirituelle am na puissance mystique am na waaye nee na ku ma neex ma tànn benn ci puissance yooyu jox la wa tu'izzu man tasha waaw waaye mu ni it wa tuzillu man tasha ku ma neex ma xëy humilier la waaw nga nekkoon ci kaw ma xëy def nga daanu ci suuf dootoo nekk dara waaw nga xamoon lu nekk ma xëy raxas sa xel ba dootoo xam dara nga mënoon lu nekk ma xëy dindi la nga mënoon ba nga tëdd ci benn place suñ la yëkkatiwul doo fa jóg waaye nee na itam ma joxoon la daraja ju la ñëpp doon ragale ma xëy dindi kiraayu daraja jole wa tudillu man tasha may humilier ku ma neex mu dellu nag ni yéen ñiy demandé loolu yëpp ci ban xaal la bi yadikal xayr nee na sama loxo laa ko téye moo tax ñu ni bi yadikal xayru bu la jaaxalee da ngay dellu ci beneen baat bi mu waxaat moom yàlla te mooy tabaaraka alladi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir waaw bu la jaaxalee da ngay dellu ci beneen baat bi mu waxaat muy tabaaraka alladi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir parce que nee na nguur gi sama loxo laa ko téye leneen lu am supériorité am la muy rëy rëy borom bi nee na man maa ko téye waaw moo tax mu ni bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir waaw wax fale tabaraka allazi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ñaar yëpp da nga cay dégg loxoom ba muy ngëbe te bu xasee ba ngëb kenn du ko rocci ci moom waaw te bu ngëbee bu tàllalul loxoom joxe kenn du mën a séddu moo tax mu ni bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir fële mu ni tabaraka alladi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir waaw nguur gi mu ngëb ci loxoom moom yàlla waaw te bu ko tàllalul kenn mënul bif loxoom ba génn la ca ne waaw xam nga loolu lim lay delloosi mooy daf lay delloosi moom borom bi ci organisation ci na mu octroyer le pouvoir temporel moo tax gis nga sens bi yëpp mooy dégg galañu kàddoom ci baat yooyu mu wax waaw sens bi yëpp mooy dégg ko waaw qul illahumma malikal mulki waaw malikal mulki c'est le possesseur du royaume waaw tuuti mulka man tashaa'u waaw wa tanzi'u mulka mi man tashaa'u waaw wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadika al xayru innaka ala kulli shay'in qadir waaw xaal bi loolu la waaw xaal bi nee na mooy dégg galañu kàddu ga waaw galañu kàddu gi waaw parce que nee na soo ko déggee si ngay mën a def la ñoo tuddee wàllu settantal waaw waaw settantal lu am solo la waaw parce que gis nga yàlla kàddoom li doomu aadama bi war a bàyyi xel mooy kàddoom moom yàlla du kàddu nit waaw kàddoom moom yàlla du kàddu nit waaw te xoolal bi muy utiliser processus bi di ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax yonent bi dafa xëy yëkkati kàddoom wax mu ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw pourtant boobu yonent bi moo doon wax yonent bi moo doon wax yàlla ni na ngeen bàyyi xel ni lu mu wax rek man maa ko wax loo waaw moom mësul wax ci bakkanam waaw te moom kàddoom du kàddu doomu aadama maanaam du kàddu mindeef waaw su ko defee comme du kàddu mindeef nag boo ci tolloo li ngay bàyyi xel mooy kiy wax lan moo tax muy wax waaw
li ngay bàyyee xel mooy kiy wax lan moo tax muy wax te bu fekkente ni nit la mën nga wutal sabab waxam waaye bu dee sa borom ay wax nag lenn rek nga ko mën wutal comme sabab mooy da ngay jàpp ni daf la mettre en garde waaw daf la mettre en garde ci wàllu pouvoir waaw pouvoir temporel surtout parce que xam nga li borom bi di moyetu mooy nga jël sa toor yëpp ak sa yaakaar yëpp tekk ci ay jaamam ba fàtte ko moom moo tax mu ni jaam yi sabab lañ waaye sabab yi nee na fondement bi dëgg man borom bi la waaw tuuti mulka man tashaa'u ci ki ma ko jox donte ñu ni moo gagné wa tanzi'u mulka mi man tashaa'u ci ki perte donte man maa ko nangu wa tu'izzu man tashaa'u ci ku ma dooleel wa tuzillu man tashaa'u ci ki ñuy humilier bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir kooku benn baat moo lay jëriñ su boobaa ci sa digganteeg moom ci booy sàkku nguur mooy nga wakkirlu ci moom soo wakkirloo ba noppi li ci des nag doon sabab bi waaw li ci des doon sabab bi moo tax ma ni soo demee xayb secret nguuru àdduna génnul xulillahumma malikal mulki ca la yam waaw nitu yàlla yiti manuel ba yëpp la ñuy jàng foofu lañ koy jànge ñoom waaw la ñuy jàng fa lañ koy jànge la ñuy branché ñu koy branché la ñuy débranché ñu di ko débranché te kenn du ko yëg waaw parce que dañ dul wax ak nit seen borom la ñuy waxal waaw te ñoom li nu njëkk nangu ba loolu dëggal seen tawxiid mooy ni seen borom mooy malikal mulki le possesseur du royaume kon luy jógee te ci wàllu nguur rek ci loxoom lay jóge rawatina nag borom bi wutal leen lay waxal ko boppam waaw waxal ko boppam su ko defee ñoom ñu dégg ko waaye déggewuñ ko nopp yam ci dañ ko dégg ba noppi ndangoo ko seen rox waaw moo tax lu jar a bàyyi xel lu jar a bàyyi xel la ci côté pouvoir temporel waaye gis nga parenthèse bi mu tijji moom borom bi pour montrer sa suprématie waaw sa suprématie spirituelle waaw sa sainteté absolue mooy li mu wax ni tuulijul layla fi nahaari waaw benn hakim daan na wax lu yéeme la ñu ni lu tax mu ni parce que tey bu amoon processus booy doxal rek walla loo war def rek di nga jóg dem ñu gis la walla nga wax ñu dégg la walla nga yëngal dara ñu ni commencé na ko mu ni borom bi jël lu toll na guddi fekk bëccëg mu bëtt ko dugal ci guddi te nee na déggoo benn bruit waaw da ngay toog ba yàgg rek gis le coucher du soleil jant bi sow ngay xoole di xoole jëkki saa gis ñu ni guddi na waaw te nee na déggoo fu bëccëg bi yëngatoo pour xëjal guddi déggoo ko da nga toog ba yàgg rek gis ko waaw tuuliju layla fi nahaari waaw le crépuscule la venue de la nuit l'obscurité nga taal làmp yi nit ñi ngi ci guddi processus bi xew na yaa ngi koy gis waaye yëgoo processus bi lu ko doon dugal bruit bu muy àndal wala dara lu muy àndal waaw tuuliju layla fi nahaari waaw mu ni de même que processus boobu lay répété waat ndax wa tuuliju nahaara fi layl waaw nee na damay toggaat ba guddi ga dem ba guddi wax set guddi gu lëndëm waaw guddi gu dem ba guddi wax set guddi gu lëndëm guddi ga dem ba nekk guddi goo xam ni ñëpp jàpp nañu ñu ngi ci guddi rek ñu jékki saa gis jant bi commencé woon jóg ñu toog ba yàgg guddi ga di effacé ku bu bëccëg jotaat waaw wa tuuliju nahaara fi layli waaw processus borom bi la waaw moo tax gis nga ñi ko doon demandé ndax dañ ci doon xalaat ni guddi di ñëwee ni bëccëg di dem waaw jékki saa bëccëg bàyyiwaat place bi guddi dellu si
ñuy xool ci diggante jant beeg weer bi ban la ci ban moo ci réagir ci ñaar yooyu mu ni la shamsi yanbaqi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbahu waaw nee na ñoom ñaar ñëpp kenn ku ca ne da ngay évoluer selon un calcul minutieux mais kan moo nekk ci ginnaaw di calculer c'est le créateur waaw c'est le créateur mooy borom bi moo nekk ci gannaaw di calculer nee na jant bi ak weer bi yëpp ku ci ne da ngay évoluer selon un calcul minutieux waaw jàngale woon nañ ko ca la ñu tuddee woon notion de temps waaw su ko defee kan moo nekk ca gannaaw di calculer mooy borom bi parce que ligne bi mu leen tëralal ni leen jaar leen ci ligne bi ñoom du ñu dévier seen ligne boobu ca la ñuy jaar waaw ci loolu la borom bi mën a utiliser xëy ni tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layl waaw dellu ni wa tuxrijul xayya min al mayit waaw wa tuxrijul mayita min al xay waaw mooy fekk lu dee ba noppi moom borom bi mu dugal ci lu dund waaw génne ko ci mooy fekk lu dee ba noppi mu dugal ca liy dund génne ko ci waaw ci façon bu nekk nag ci côté scientifique waaw ci côté mystique waaw ci côté spirituel lu dee ba noppi waxuma sax di jaaxle ci diggante li ngay xalaat naan li dee lan la walla ci ban processus xool ko ci doomu aadama rek waaw xool ko ci doomu aadama bi mu juddoogul la yàlla def muy tomb boo xam ni ca la jaare ba mu sabab ci juddoom keroog bi mu demee moom borom bi ba soxla ko ñu ni rocc nañu rooxam ñu ni nit ki génn na àdduna ñu ni nit ki dee na suul nañ ko mu indi ay malaïka delloowaat ko rooxam dekkil ko ci biir bàmmeelam waaw loolu rek doy na pour wàllu kéemaan waaw loolu rek doy na pour wàllu kéemaan waaw processus boobu borom bi def bi doomu aadama bi juddoogul waaw kenn xamul góor lay nekk kenn xamul jigéen lay kenn xamul ndax dana dem ba terme ba kenn xamul ndax buy juddu bakkan lay juddu ñu xëy dem ba yàlla di ko ommat ba ñu xëy ni liir ba juddu na waaw yàlla di continuer di ko ommat ba ñu ni ma ngay raam dem ba ñu ni ma ngay dox dem ba ñu ni commencé nay jàpp ay at bi muy dem ba bisu génn àddunaam jot ñu rocc rooxam nit ñi jël yóbbu ci biir suuf nu suul ka ca jàpp ni denc nañ ko ci suuf jeex na yàlla jëlaat rox ba delloo ko dekkil ko ci bàmmeelam dekkil ko yowmal xiyaam waaw ñëpp jàkkaarloo moom te waxoon nañ génn na àdduna waaw ñëpp jàkkaarloo moom te waxoon nañ ni génn na àdduna waaw kon loolu doy na pour xam ci borom bi doy na pour comprendre réalité am doy na pour comprendre réalité moo tax bu waxee wa tarzuqu man tasha bi xayrin xisaab su ko neexee waaw nee na mooy xëy rek fekk benn nit ku amul dara yàlla xëy def ko milliardaire waaw jox ko wërsëg bu doy sëkk waaw def ko milliardaire fekk amul woon dara te wóoroon na ko ni mënul woon foog ni am na ca na muy liggéeyee tey ba am wërsëg bu mën a tolloog ay milliards yàlla xëy jox ko waaw walla mu xéewalal ko tool boo xam ni même moom bu amoon ay surga mënuñu ko bayal tool boobu waaye yàlla xëy rek di barkeel tool ba di barke mu ciy jaay ba ciy dimbali ñeneen wa tarzuqu man tasha bi xayrin xisaab su ko neexee mu jox la loo xam ni moom borom bi ëllëg du am benn dërëm boo xam ni dana dellu si waat naan rendre compte walla ñu régler nangam lañ la joxoon walla nañ calculer luñ la jox mooy mën na joxe moom borom bi sans compte waaw wa tarzuqu man tashaa bi xayrin hisaab waaw loolu borom bi daf ko delloo si waat ci boppam waaye léegi nag boo bëggee indi séparation yi entre le pouvoir temporel et le pouvoir spirituel gis nga bu dee pouvoir temporel moom moo gën a yomb organiser
xam nga pouvoir temporel boo ko déggee mooy nguur goo xam ni dafa am diir dafa am benn durée waaw rawatina li ñuy xëccoo fii yëpp ci àdduna ci pouvoir temporel la bokk ndax dafa am benn bés mu jeex moo tax ñu ni su la ko yàlla joxee donte nga xam ni yàlla jaarale na ko ci loxo nit ñi ndax yàlla lu muy def am na ci processus yu mu ko jaarale nee nañu na nga moyetul ñaar bu la ko yàlla joxee nee nañu moyetul ñaar bi ci jiitu nee nañu moyetul dem ba defe ni sa entourage ñoo yore sa survie moytul loolu mag ñi dañ ko daan wax nee ñu bu la yàlla dénkee ngay nitu nguur bul dem ba foog ni mukk ñi la wër ñoo yore sa survie parce que nee nañu bis boo demee ba foog loolu rek nekk seen otage waaw su ko defee nu naan la signeel ma fii ngay signé sans xalaat defal ma lii ngay def sans xalaat nee nañu lu la nit ñi wër luñ la jàppale boo demee ba toog na nga xam ni kat dëgg la seen loxo ngi ci waaye yàlla moo la fi teg defal xàq bi dox sa digganteeg yàlla te mooy ñi la fal bàyyi leen xel loolu la mag ñi sant loolu lañ daan digle beneen bi ci des nee nañu moytul foog di sa sutura yëpp ci nguur la ne boo amatul nguur rek amatul sutura waaw nee nañu bàyyil xel bi nga amagul woon nguur sutura gi yàlla defoon ci yow soo bàyyee nguur it moom ngay continuer mu doon sa sutura ndem doyloo nga yàlla waaw ñaar yooyu nee ñu booy nitu nguur nee nañu mooy leçon yoo xam ni war nga ko jàpp waaw sa entourage bul xëy mukk di foog ni ñoo yor sa survie waaw dëgg la jàppale nañ la waaye yàlla moo la fi teg beneen bi itam bul defe ni nguur rek ci la ca sutura nekk soo ko ñàkkee dootoo amati sutura nee nañu bàyyil ñaar yooyu xel beneen bi ñu ni booy wut nguur lenn rek lañ lay digal comme leçon de morale nee nañu bul dem mukk ba nit ñi gëmloo ni la ñoom dong ñoo la mën a jox nguur su dul ñoom doo ko am waaw ndax nee nañu soo xasee ba gëm loolu rek fàtte nga sa borom li ci des yëpp nit ñi ngay waxal dootoo wax ak yàlla te bu boobaa yàlla ni da nga fàtte ni xulillahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha waaw parce que yàlla dafa fiir ci domaine am waaw moom dafa bëgg lu la nit ñi yiir loo wax ak ñoom toujours booy delloo si di sant leen ñoom waaye bàyyil xel borom bi waaw moo tax mag ñi toll woon foo xam ne da ngay dégg ñu ni nangam danaa fexe ba doo leen ci jot wala ñu xañ leen ko ñu ree ni la xanaa fekk mu neex yàlla waaw parce que xam nañ ni loo ko tànte base bi tax ñoom duñ ci mën a jot base bi dëgg ci loxo yàlla la ne waaw loolu mooy pouvoir temporel waaw durée rek la waaw durée rek la gis nga responsabilité bi ci ne ku ko xam sax di nga ci def très attention waaw xam nga Umar dafa dëggu waaw bi mu ñëwee ñu introniser ko ni ko yaay amirul muminin mu commencé ni temps bi ma amoon ci sama repos xam naa ni léegi dootuma noppalu parce que temps boobu damay jóg di def ay patrouille waaw nu ni lu tax yaay amirul muminin fu mu ne mën nga noppalu mu ni xam ngeen xar mu daanu ci yoon bi sax xar mu fakkatalu ci doj yi daanu ëllëg yow mal xiyaam mu ni yàlla man la koy laaj lu ma doon xoole ba doj yi nekk ci tëli bi ba xar di ci fakkatalu di daanu waxuma nit loolu la Umar wax waaw xoolal responsabilité bi ci de waaw responsabilité bi mooy peuple bi nga jiite yëpp li ñuy dund crise bu mu mënta doon problème bu mu mënta doon ëllëg ci kanamu yàlla dina la ci poser ay questions te di nga ko répondre waaw loolu la Umar doon wax waaw moo tax c'est une très grande responsabilité waaw responsabilité bu rëy looloo tax nag ñu ni bu la ko yàlla dénkee yàlla dina la may doole joo doxale waaye itam doole jooju neen ci ñaar kese la benn bi mooy day xool ndax doole ji da nga koy utiliser pour dimbale wala pour defar wala da nga koy utiliser pour yàq waaw mais dina la jox doole amul ku yàlla di dénk nguur te jox la doole waaw dafay xool nag pouvoir boobu ci nan nga koy utiliser ci noonu la lay àttee waaw su ko defee looloo tax
mag ñi ci seen hikma dañ daan wax ni gis nga réalité àdduna rawatina la ñoo tuddee le pouvoir temporel. nee na kenn ku nekk yàlla may na la opportunité boo xam ni un jour mën na la ci seet waaye nee ñu opportunité boobu ñu néew ci ñi ko yàlla may ñoo ko exploité. wax ju jar dégg la. xam nga seen wax jooju li muy firi mooy citoyen bu ne xëy na yàlla bind na sa jë ëllëg ni dina la jox nga mës a doon président walla dara waaye ñu tuuti ci biir citoyen yooyu ñooy am ambition wu doon jiitu réew waaw te boo ko seetloo gis ko waaw parce que xam nga lu tax lenn lu ca nekk dafa am lu mu laaj waaw lenn lu ca nekk dafa am lu mu laaj waaw yàlla mën na décréter dara wax ni moo koy joxe waaye nag du toog rek fa mu toog ni la tëddal di nelaw ba xëy jot ci déedéet waaw moo tax mag ñi ni soo koy wut comme pouvoir temporel kese la nee nañu jàngal lépp li ngay seq ci sa diggante sa borom ak ñi mu lay dénk seen responsabilité ba noppi soog a leen di laaj seen baat waaw gis nga ñoom ñi ngi sàmm sa diggante ak yàlla rek moo tax ca seen waxtaan yi boo leen dégloo ba yàgg da ngay dem ba ni kii est-ce que wax na ci li ma yitteel parce que li muy wax yépp sa diggante ak yàlla lay sàmm ndax ñoom nee ñu ba nga ko tuddee pouvoir temporel rek nga waroon xam ni dana am temps boo xam ni dafay jeex waaw lii dellu ci wàllu pouvoir spirituel nag kooku doomu aadama fii du ko joxe waaw pouvoir spirituel gis nga bu ñu jëloon boo jëlee micro taxaw suba ba ngoon sama sëriñ fi nekk moo fi mën nangam te nekk fi mënu fi du sotti waaw du sotti bukk waaw Cheikh Tidiane Chérif ko wax waaw parce que Cheikh nee na ku ci ne dafa am ëmb buñ la defal ëmb leer boo xam ni moom nga war a séddale ca rox ya nga xam ni ñoom nga war a sauver ñii seen ëmb dañ ko natt ñii seen ëmb nattuñu ko waaw te loolu mooy ku ci ne ak sa mission gis nga pouvoir spirituel zaman bu ne yàlla dina ko jël tekk ci loxo benn doomu aadama waaw zaman bu ne laa wax le pouvoir spirituel waaw fardul jaamia yor ko waaw lépp loo xam ni day dellu di dugg ci rox yi war ko enregistrer mu leen di defar mu jaare ci moom jóge ci moom soo koy dugg ci ñooñu waaw mu connecté diggante xayb ak shahada connexion diggante ak xayb sax mooy gën a fort que bu shahada waaw parce que lu ci ne processus la waaw te gis nga seen dimension mystique dafa élevé ba doo mën a comprendre da ngay dem ba nga ni ñun ni ñuy dundee est-ce que ñoom sax seen réalité loolu la réellement dinaa leen ci nettali rek lu gàtt xam nga bërki démb ci alxamis bi mu coïncider ak 9e jour ci shahru muharram dañu dem diwaanul xiraa mooy séance boo xam ni 313 prophètes yépp dañ fay teew ñu génn dossier yëpp teg ko bërki démb ci guddi bi 313 prophètes yi dugg see ñuy nuyoo kenn par kenn di nuyu nitu yàlla yaa ngi toog ñuy nuyoo di nuyoo Isa ibnu Maryam dugg si nuyoo waaye toogul mu taxaw mi ngi fa tëyam foofu am na fa place yenent yàlla Ibrahim nuyoo moom it toogul taxaw Moussa ñëw nuyoo moom it toogul taxaw ma xam ni séance bi du yàgg waaw ma xam ni du yàgg waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee te ñoom ñi ngi taxaw tooguñu ma xam ni séance bi du yàgg waaye gis nga li yonent bi wax bi mu dugg see mu am solo yonent bi mu ñëwee dafa ni dossier diwaanul xiraa yi paase jeexagul
mu ni jeexagul dañ koy prolonger maa ngi koy wax ñoom Khalifa Omar démb ca Medina Cheikh dañ koy prolonger ba dossier ren yi balaay débuter 1er décembre bi di ñëw dañ koy prolonger ba fin novembre. loolu gëj na am diwaanul xiraa depuis 40 ans waaw ñu demandé yonent bi ni xam nga kan moo ñaan prolongation boobu ñëpp di xoolante mu ni suuf moo ko ñaan suuf waaw suuf si ngay tabax sa bâtiment di ci dëgg di ci julli suuf moo ñaan prolongation boobu xoola ñooñu seen dimension waxuñu lu nit ñaan de lu suuf ñaan. Cheikh ni c'est tout à fait normal ñu ni lu tax mu ni parce que suuf dafa am ñaari zikr yu mu jël ci fan yii benn bi istixfaar la benn bi laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah waaw Cheikh ni istixfaar bi bàkkaar yi bare la suuf di dem bay jéggalu moom yàlla ci bàkkaar yi ñuy def ci kawam waaw waaw bàkkaar yi bare ci kaw suuf Cheikh nee na moom la suuf dem xam nga nit a ci waroon tiit ndax nit a koy def ak jinne waaye suuf a dem Cheikh nee na ba suuf ci tiit ci moom di jéggalu yàlla xoolal ma boobu dimension mystique waaw mu ni suuf moo dem ba bàkkaar yi ñuy def ci kawam moom dafa dem ba tiit ci moom suuf waaw nit kay ci waroon tiit ak jinne léegi suuf moo ci tiit bay def ay istighfar waaw mu ni moom la jël mu ni ak laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah parce que xam na moom suuf ni su bàkkee yàlla bu ci tuddee soppeem bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla dana ko rus moom waaw moom suuf lay wax de waxul waxi roox doomu aadama wala waxi jinde wala waxi keneen waaw mu indi ñoom ñu indi seen prolongation dossier waaw te man xam naa lu tax suuf ñaan loolu man yëg naa bu yàgg ni prolongation boobu dina ko ñaan xamoon naa ko waaw ndax système bi fonctionné foofu bokkul ak système bi fonctionné fii muy foog amu fa xàqul yaqin moo fa am te gis nga système spirituel ñu bari li ñu xamul moom moo ëmb système temporel waaw système spirituel moom moo ëmb système temporel ëmbul système spirituel ñi juum ñëpp foofu la ñu juum ñi juum ñëpp foofu la ñu jóge xam nga lu tax da ngay nekk nitu mystique wala nit koo xam ni tu as une dimension spirituelle extraordinaire wala une dimension spirituelle connue de tous mais nga dem suufeel sa dimension spirituelle jox sa bopp nitu nguur ba léegi booy waxati sax ci kàddoom ngay wax erreur la système temporel ëmbul mukk système spirituel bi moo ko ëmb waaw bu dee boroom xam na boppam waaw moo tax moom warul doon ku ni contrôler mais moom au contraire moo war a contrôler waaw bu dee mën na ko nag waaw waaye mystique yi sax mën nañ ko ndax ci hasbunallahu wa ni'mal wakil ci la ñuy contrôler ku leen neex waaw ngay nitu nguur ak ngay nit àdduna ak ku mu mënta doon waaw ci hasbunallahu wa ni'mal wakil ñu contrôler la ci ca hasba la waaw système spirituel bi moom moo ëmb système temporel bi moo tax boo dee nit koo xam ni dañ la xam ci wàllu spiritualité nga dem ba réere loolu rek juum nga waaw xamoo looloo tax mujaddid yi jàll yëpp ku ci yàlla dénk pouvoir spirituel bu extraordinaire dafay fexe ba pouvoir temporel bi doo ci laal benn tomb waaw mujaddid yi jàll yëpp nag laa wax waaw ku ci yàlla dénk pouvoir spirituel dafay fexe ba pouvoir temporel bi benn tomb doo ko ci laal waaw benn nit dong la yàlla di boole ci moom pouvoir spirituel pouvoir temporel c'est l'homme de la fin des temps mooy Imaam ci mujaddid yi moom dong moo ko jaar ñi ci des ñëpp koo ci wax bu yore pouvoir spirituel boo ko waxee lu jëm ci pouvoir temporel daf lay wax di jaru ko parce que lu tax du ci sore waaw nga ni lu tax mu ni boo ci bëggee xuusit du sotti ndax ñaar ya mënuñu ànd loolu lay wax c'est tout à fait normal waaw c'est tout à fait normal waaw mais l'homme de la fin des temps le missionnaire de la fin des temps moom dong moo ëmb le temporel et le spirituel
waaw ñaar ya waaw parce que lu tax yàlla waxu ko rek kaay wax waaw dafa am yamu war organiser moo tax waaw te gis nga contexte boobu soo ci bàyyee xel daf lay delloo si ci dëgg-dëgg sensu pouvoir spirituel waaw tey ñu bari dañ koy revendiquer ci réew waaw léeg-léeg sax duñ ko revendiquer waaye sa taalibe moo la koy revendiquer waaw pouvoir spirituel bi moo tax nangam waaw mais ñaata branche ci biir pouvoir spirituel la nitu yàlla yi séddoo ñaata branche ci biir pouvoir spirituel moom la nitu yàlla yi séddoo kenn ku ca ne am na lu ñu lay sédd waaye zaman bu ne dafa am source bi maanaam ballukaayu source bi waaw ballukaayu source pouvoir spirituel bi waaw te gis nga xam nga li ma xaw a jaaxal temps yee passé mooy dafa dem ba afaarit yi bëgg ka nangu ci mystique yi waaw afaarit yi dañoo dem ba bëgg ka nangu ñoom ci mystique yi kan waaw boo xamee réalité boobu réel la lay def ndax lu mystique yi war a utiliser di defar ay rox dem ba afaarit yi ñoom xëy bëgg nangu loolu pour yàq ay rox kooku problème am na kooku problème am na waaye xam nga lu indi problème boobu yëpp mooy ñoom affaire yi dañoo dem ba naagu waaw bi ñuy dugg ci réew mi maa ngi leen di annoncé dañoo dugg ci réew mi di yàq di tooñ di créer accident di def lu leen neex ba mujj naagu waaw ñu dem ba ni comme Sénégal ay mystique ña nga fa waaw te ñun am nañu pouvoir bu tolloog ñu mën leen infiltrer ci seen biir bu ñuy nelaw est-ce que duñu dem ba rocc ci seen pouvoir bu ñuy defaree rox yi sax ñu yàq rox yi ñun waaw ñoom affaire yi pour wax la ku leen dégg nii rek yaa xamul li xew mais jinne yu dangereux la waaw te ca jamono yonent yàlla Suleymaan ba léegi dégâts bu ñu deful dañu ko fàtte ca jamono yonent yàlla Suleymaan waaw ndax yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam nee na dafa am ñu leen may doole jooju ma ni ko ñan la mu ni mooy ñi nga xam ni dañuy fexe di jéem a bénéficier wu ci seen pouvoir ñoom afaarit yi te seen pouvoir la ci ëpp ci wàllu zulmaani yu lay delluwul ci wàllu nuraani waaw te da ngay gis ay mystique yuy jéem a utiliser seen pouvoir zulmaani yu yent yàlla Suleymaan ni nag ñoo leen may doole waaw ñoom ñu dem ba décider ñoom afaarit yi ni dañuy changer donne bi léegi jële ci mystique yi réalité boobu dugal ko ci seen wàllu ñoom pour yàq rox keroog ba ñu demee xadaratul ilaahiya ba ñu déggee loolu la ñu ni jóg jot na waaw la ñu ni jóg jot na te bi ñuy wax jóg jot na ñu bare ngi fii di nelaw boobu ñu ni jóg jot na parce que boobu suñu leen bàyyi woon système boobu bis bu ñu ko gañee kenn dootu leen tere li nu bëgg yàqu ñu yàqu waaw ñu demandé ñu ni nañ dem seeti seen chef bi leen jiite ndax bi ñuy dugg Sénégal moom la ñu indaale woon moom ba mu ñëwee fii dafa waat chefu affaire yi dafa waatoon ni du fi jóge tant que Masih Dajjal ñëw loolu la waxoon waaw ndax moom la ñuy liggéey waaw ñu dem xam nga lu gën a yéeme ci histoire bi mooy ñu jóge xadaratul ilaahiya bind dossier ki nga xam ne tey bu jinne yi doon am xutbu zamaan mooy seen xutbu zamaan ñu di ko wax Kayra mu nga dëkk ca biir géej ñu bind ko dossier ni ko na fexe ñu gis chefu afaarit yi fan la siège waaw ay wëli yoo ko doon sedde ay wëli boo xam ne day am baatin mën a xam leneen muy gëstu fan la chefu afaarit yi siège ñu bind lettre Kayra mu répondre ni même moom xamul fu mu siège waaw te kooku may wax bu jinne yi doon am xutba zaman mooy doon seen xutba zaman ku sell la moom bokkul ak ñi waaw léeg-léeg day soxla renseignement ci xadaratul ilaahiya ay wali dem yóbbul ko dossier mu defar ca moom ci xeetu jinne ña muy mën a defar waaw ndax li yàlla sant nit loolu la sant jinne gaa ñi commencé nag ni dañ ci jaaxle ndax fu mu ne jaar na fii fu mu ne dugg na fi
ma ni dinaa ko fexe viser ndax nun Cheikh lu ne war na nun lu ne Cheikh war nañu ko waaw te ñoom ay stratège lañ. gis nga siège u tariqa bi nekk ci Bahru Kalsum biir la mer Rouge ca gannaawam la ñu créé ñoom afarit yi beneen canal boo xam ni ca la ñuy jaare ba dugal fa seen chef mu siège xam nga luñ doon bañ malaayika fekk ka fa waaw bi nit yàlla yi ne luñ ci jublu ma ni malaayika fekk ka fa lañ doon bañ parce que malaayika bu ko fay fekk dafay jaar ci voie bi nga xam ni mooy voie d'ascension normale bi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te voie d'ascension normale boobu ku ko xam boo demee ba dugg ci bahrul xayb bëgg bëtt lumière u salatul fatiha fa la sa leer di jeexe ndax zikkar ba lay yóbbaale waaw ca bahrul xayb am na malaayika yu ko doon romb ca ñeenteelu asamaan seen lumière fa la des waaw Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani bu daan bàkk bu njëkk ba ca xaalam loolu la daan wax dafa daan wax am na fu malaaka seey ak lumière am ma xuus ko ci yaa allahu dem waaw ndax nitu yàlla la àggoon na foofu li mu doon bañ mooy malaayika fekk leen foofu moo tax ñoom ñu logé woon ca gannaaw siège waaw seen chef fa la toog xam ni kenn du yebal malaayika mu jëli ko waaw ma ni waaye dafa fàtte am nañu beneen yoon mooy nawamis waaw nawamis leer du ko wan mukk parce que su demee ci leer ba leer gi bëgg jeexal jeexitu rooxam dafay soppeeku moom doon leer comme moom ba formé wu waat continuer nawamis lépp la mën jël forme yëpp la mën a jël waaw ñu dem jëli ka nag waaw biñ ko jëlee nag téeka gis nga ñoom afarit yi ñi ngi koy waxtaane ci diwaanul xiraa bi passé bi ñu génnee gaa ñi di tooñ nitu yàlla ñenn ñi ñu ni waaye nag am nañu qualité yàqkat lañu waaye am nañu benn qualité ñoom afarit yi ñu seddeel leen qualité ñu ni ban qualité la ñu am ñu ni mooy fu ñuy xeexee ñu jàpp seen chef nu teg ngànnaay yéen tànk bàyyiwuñu seen chef moom la ñuy ñaanal guddeeg bëccëg ñu bàyyi ko waaw danoo fonk seen chef ñu ñëw négocier ni léegi li fi ne daal mooy nanu bàyyi sunu chef nu génn seen réew Sénégal waaw ñu ni defoon nañ ko 2011 waaw 2011 defoon nañ ko ak ñoom ñu dem dugg ca Mali yàggul nu retourné waat fii bi gaa ñi waxtaanee ca xadara ba ñëw ni lu ci pexe nee na suñu leen bàyyi lu génn suñu réew ci nitu yàlla yi dem foofu jóge fii ci Sénégal la ma ni leen ndax liir ngeen dossier bi nekkoon ci seen taabalu chef ca gannaaw siège yu tarixa ñu ni déedéet ma ni xam nga lu mu bind ca dossier ba mooy gis nga buñ leen bàyyee fii Guinée gii la ñuy dugg pare ñëwaat fii waaw ñu ni léegi lu ciy pexe ma ni nanu bàyyi Cheikh Tijani Chérif décidé ma ni nanu bàyyi Cheikh Tijani Chérif décidé waaw te bi may wax loolu ma xamoon ni abadan Cheikh Tijani du ci wax man xamoon naa ko waaw man xamoon naa ni du ci wax waaw te ma yëgoon ni moom ci boppam du ci wax mukk waaw ndax Cheikh bu naree exterminer ay être du leen exterminer fii dafay dem fa ñuy sosoo mu exterminer foofu moom noonu lay dem waaw ñu nekk boobu ba léegi waaw boobu ba léegi bés bu nekk rek ñu daw seeti ñëw ma ne fa nu jëm ma ni leen ndox amu fa de waaw moo tax démb bi ñu toggee di waxtaan yàggul tuuti rek gaa ñi naan nu ñu def conférence bu suba Dakar a ngay tàkk ma ni leen piège la gis nga affaire yi dana defe ni bu nu taalee Dakar day tax bu suba duma fa dem ak sama yat moo tax waaw ndax yat bi def leen di laaj waaw ma ni leen même buñ ko taalee dinaa fi ñëw waaw wax ko Xalifa Umar mii waaw wax ko Xalifa Umar mii ni ko pièce la dañu defe ni dama naan yebbi leen ma ni kenn du yebbi mystique la am loo xam ni domaine spirituel la waaw waaye ñun lan ca war a ñaan daan ko ca ñaan lan ca war a zikr daan ko ca zikr fa ñu war a toog wax ko fa daañu toog fa foofu wax ko fa waaw li ci des nag ñu bàyyi rek bët yi di xool xel yi di xalaat waaw nopp yi di déglu waaye lépp lu ca ne organisation bi pare na dem waaw dëgg la ñu ngi ci crise waaye sortie de crise baa ngi nii di ñëw waaw te sortie de crise bi nag buñ ca àggee dina nekk mbégte moom bu dul ci Sénégal yi yëpp mais ci ñu bare ci Sénégal waaw
dina nekk mbégte ci ñoom waaw te loolu doonul seet waaw doonul leneen lan la garantie la goo xam ni man yàlla ba nga xëy ba waaw ndax ñi fay ñaan ba léegi ña nga fa waaw kon yàlla nañu ko yàlla boole waaw yàlla nañu ko yàlla boole waaw ndax loolooy barke waaw yàlla nañu ko yàlla sédd yàlla na yàlla def it mu doon suñu njëriñ waaw ndax réew mi ni ma koy waxee suñu réew la su baaxee suñu réew la bu yàqoo suñu réew la kon na ni ñaan mu baax waaw te ñaan jàmm rek di fi am tabaarakallaahu waaw waaye ñaan itam sortie de crise bii buntu boobu mu nekk buntu boo xam ni buntu njëriñ lay doon ci Sénégal li yëpp rawatina ci umma islamique bi yëpp tabaarakallaahu waaw yal na ko yàlla mottali waaw yal na ko yàlla mottali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yal na ko yàlla mottali ci barke Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif waaw yal na fi yàlla delloo si jàmm waaw yal na fi yàlla delloo si jàmm waaw yal na fi yàlla saxal jàmm waaw ndax jàmm rek ci la lépp xëy waaw jàmm rek ci la lépp xëy waaw moo tax ñuy ñaan yàlla na ko fi yàlla delloo si waaw ndax loolooy li am solo waaw loolu mooy li am solo waaye li ma leen wax daal na ngeen ko jàpp gis nga xeex bi du xeexu nit rek affaire yi di ci rax bu nu demandé wul nitu yàlla yi seen xalaat xeex bi dana jafe pour gagner ko waaw waaw dana jafe lool sax waaw waaw waaye nag comme sortie de crise moom dina am loolu rek doy na sant yàlla waaw ndax ba léegi loxo yi teggeeku fi te loxo yaa ngi fi waaw kon yàlla taxawu leen ci lépp waaw dañu ni woon suñu ñëwee rek nu def benn parenthèse waaw def benn parenthèse rek waxtaan ak yéen ndax nun ñi ngi Dakar 48 heures waaw bu subaa ñi ngi ca Cambérène tabaarakallaahu waaw ñu ngi woo ñëpp bu subaa ca Cambérène waaw tabaarakallaahu ca wasifa ba waaw moom it bu ñu jógee rek sànni ci ay kàddu waaw luñ ci war a ñaan yëpp ñu ñaan ko waaw yàlla fexe ba sàmmal nu sunu réew waaw yàlla fexe itam ba sàmmal nu lépp loo xam ni yiw la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ñu ko waaw sàmmal nu lépp luy yiw te Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif yéene ñu ko waaw ba kenn ku nekk rek séddu ci la nga ca war a séddu waaw su ko defee nuy sant yàlla waaw yéen itam di leen sant waaw di leen sant di leen remercier waaw di leen remercier tabarakallahu waaw di leen remercier di leen ñaanal rek yàlla gën leen taxawu ci zaahir ak ci baatin ci lépp waaw ak coono gi ngeen ci dajek tabarakallahu dëkkandoo ya leen ciy dimbaleeg kenn ku ca nekk taxawaayam waaw yàlla na ko yàlla fay yéeneem waaw yàlla na ko yàlla fay yéeneem tabarakallahu jiital ci président moom itam waxal na waa daayira bi yëpp waaw alxalifa umaru moom itam tabarakallahu waxal na ñëpp Seydi Mouhamadul Bachir suñu xarit moom it waxal ñëpp tabarakallahu yal na yàlla yàgg leen taxaw waaw ndax loolu rek la ñu am waaw lu baax rek la ñu am waaw yiw kese la ñu am waaw te loolu moom mooy suñu dund waaw looluy suñu dund te loolu aussi la ñuy yóbbaale ëllëg waaw moo tax dimbali ci sunu rox ba ku nekk séddu ci donte tomb lumière la doon solo la waaw li ci des yëpp nag ñu bàyyi kaag yàlla waaw li ci des yëpp tabaarakallaahu ñu bàyyi kaag yàlla waaye tabaarakallaahu maa ngi koy wax sànq col bi bu ngeen gisee nu tegoo ko hommage bi moom la ñuy delloo le peuple palestinien waaw moom lañ leen di delloo moo tax ñu tegoo seen col waaw pour soutenir leen ndax sonn nañ waaw pour soutenir leen ndax sonn nañ waaw yow it yàlla na yàlla taxaw leen waaw ñoom it yàlla na yàlla sàmm leen waaw ñoom it yàlla na yàlla jàppale leen tabaarakallaahu nu jàng fatiha jàng salaatul fatihi ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu ihdina siratal mustaqim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. xam naa dañu ni woon dañuy jël 5 minutes hommage rek pour peuple palestinien bi incha allah. ok alxalifa baax na barakallah alxalifa baax na waaw bismillah Ismaïl.
في الحياة من دون هواك، والعين فداك يا شاغل روحي، هل لي أن أراك؟ لا خير في الحياة من دون هواك، والعين فداك يا شاغل روحي، هل لي أن أراك؟ سلام يا مهدي يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد. سلام يا مهدي في خط روح الله، والله إنا على العهد. سلام يا مهدي. سيدي متى حياتي في كفيك، وعيني في عينيك، بعباس لبيك، وبراغب وبحج قاسم لبيك، بعماد لبيك سيدي يا مهدي لبيك. متى سيدي متى حياتي في كفيك، وعيني في عينيك، بعباس لبيك، وبراغب وبحج قاسم لبيك، بعماد لبيك سيدي يا مهدي لبيك. سلام يا مهدي يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد. سلام يا مهدي في خط روح الله، والله إنا على العهد. سلام يا مهدي. أيامي إنما تنم على يديك، صغيرة أيامي كصغار الشوك في عيون العباد، كبيرة أحلامي حجمها ألهمني الشوق، وإنني لك الفداء. لبيك يا مهدي أصغر العشاق جاءوا حملوا الحنين الكبير. لبيك يا مهدي إنما الصغير عمري لست في هواك صغير. لبيك يا مهدي بأبي أنت وأمي، فمتى علينا تريد؟ متى يا حبيبي؟ سلام فرمانك، سلام زي مسلم يريد منك، سلام فرمانك سيد لي دهيك بديها شفر خندك. سلام فرمانك عهدا منا يا سفينة النجاة، عهدا منا أن نقاوم الطغاة، عهدا منا صاحب الزمان، نحن جند السيد القائد يا عين الحياة.
المهدي وعليكم مولاي صلينا بك غرت عيوننا الحيرة فأقر الله لك العينا سلام يا مهدي يا وعدنا الصادق يا صادق الوعيد سلام يا مهدي في خط روح الله والله إنا على العهد سلام يا مهدي سلام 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 يا مهدي Wallahi